mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. julli ji mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamante ne ngi seetaan suñu site bi di jant bi TV ñu ngi fii ci Touba ci pencu Daaru Xuddus ci biir kër Serigne Cheikh Aliou Mbacké moom Cheikh Modou Cheikh Modou Moustapha gannaaw loolu bi ñu wëpp weesoo ñu ngi ànd ak Baye Cheikh Lo jëwriñ daayira bi nga xamante ne moom la Serigne Cheikh Aliou Mbacké jiite ci yoonu Serigne Touba bi daayira bi ngi tudd Madou Nourayni ci biir loolu dëkkandoo yi nga xamante ne xale yi nga xamante ne ay tout tànk leen ñu ngi ci wetu kër Serigne Baye Cheikh Lo mu doon loo xam ne ay dëkkandoom la mu doon loo xamante ne ñu gis jëfam ak liggéeyam ak taxawaayam ci yoonu murit rawatina ci biir kër gi bi nga xamante ne moom lañu ndamoo mooy kër Serigne Cheikh Aliou Mbacké liggéey bi nga xamante ne Baye Cheikh Lo mu ngi liggéey ci yoon bi liggéey ko biir kër Serigne Cheikh Aliou Mbacké loolu seen jikko Baye Cheikh Lo doy leen ñu am cofeel ci moom lool am fu ñu ko teg ci liggéey boobu moo waral ñu mbooloo ñun ñëpp ñu doon benn ñu ñëw ci Baye Cheikh Lo ci li nga xamante ne lépp loo xamante ne Baye Cheikh Lo xalaat na ko ci li jëm ci yoon bi ak seen yéene yu rafet ak seen addiya yi nga xamante ne ñu ngi koy dajale donte ñaar dërëm fukki dërëm ñu dajale loolu yëpp ñu ñëw ci Baye Cheikh Lo ñu jëbal ko Baye Cheikh Lo Baye Cheikh Lo tamit am na cofeel ci kenn ci yoon Serigne Touba bi mooy Serigne Cheikh Aliou Mbacké am fu mu ko teg lool mu bëgg ko lool mu xam carrément vision bi nga xamante gis-gis bi nga xamante ne Serigne Cheikh Aliou Mbacké am na ko ci yoon bi awul lu ko kawe njort ci boppam la moo waral lépp loo xamante ne yéen am na ci li ci yoon bi day ànd ak Serigne Cheikh Aliou Mbacké moo waral mu dajale ñoom ñëpp gannaaw bu ñu dajaloo ba noppi ñu ñëw ci moom tamit da leen di jël indi leen ci wetu Serigne Cheikh Aliou Mbacké ñu koy ziyaare ci bis bi nga xamante ne moom leen demal loolu yëpp noonu doon gis ngeen mbooloo mi ci biir loolu xam naa rek yéen ñi nga xamante ne yéen ngi bàyyi xel ci suñu site bii di jant bi TV ñu fas yéene rek jël kaddu gi jox ko tuuti ci Baye Cheikh Lo bu noppee ñu jox ko Serigne Cheikh Aliou Mbacké moo ñaanal gone tuutànk yi nga xamante ne yéen koy gis ñu togg ci wetam bi di sakku ñaan ci moom ci liggéey bi nga xamante ne mu ngi seen i waajur bu jigéen tamit mu ngi ni may jàkkaarloo ak moom loolu yëpp incha allah bu neexee suñu borom da ngeen koy gis ci site bii di jant bi TV asalaamaaleykum Baye Cheikh Lo yaa ngi jël site jant bi TV. maa ngi sant bu baax di ànd ak sama xale yi nga xam ne dañoo xëy ba ñuy dikk ci man dañoo yekk fëgg sama bunt mën na nangami at ma ne ana ñoo ñu ne ma ubbil leen ñu ñëw génne ba ambaloon ne lii kat lan la ko dajale loon di la ko jox di lu doy waar lu rëy ma ne leen bu neexee yàlla dinaa leen ko yóbbul foo xam ne du lakk du maxe mu tas nga màggal gi ma dikk ci sëñ bi wax ko jox ko ñu di ko dox boobu fi ñu toll taa bu ne ñu gën ci am pësteef ci ñu toll ñii booba gën nañoo tuut ñii ñenn ñi ñëwuñu ndax te xam naa tooye bee loolu di lu rëy loo xam ne daanaka wotti na mbooloo mu bari ba sant naa ci yàlla sant yonent bi ndax xam naa ne fi ma leen koy defal duñ ko réccu mukk ci àdduna taa bu ñëwee ma gën leen a yokk gën leen a soññ xam ne am ngeen ndimbal ba tey ci mujj ndax yéen ñi am bu tasanteeg par bisub sëñ Touba taseeg bisub màggal gu njëkk goo xam ne ci la sax ku tedd ki ñëwoon Touba yàlla dimbali leen ba ngeen tàmbali bi liggéey mu tàmbali ca yéen xam nga ne am ngeen dimbal ba noppi kon loolu man mi ñu fekk son maa ngi sant yàlla di leen sant ñu daane leen ñu dund luñ bëgg a dund ak wërsëg bu bari nag te suñ borom boole leen ak ñu leen jig lool te dangu leen a muñal ci màggu sëñ Cheikh Aliou Mbacké mi ci daraje bàyyam bu tedd ba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu yéen ñi nga xamante ne ngi bàyyi suñu site bi di jant bi TV nga xam naa rek dégg ngeen kaddu yi nga xamante ne jëwriñ Serigne Cheikh Aliou Mbacké ci daayira bi dégg ngeen kaddu yi mi daaneel kon xam naa rek dañuy jox kaddu gi Serigne Cheikh Aliou Mbacké mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante suñu borom subhanahu moo ngi julli ci yonent bi Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba bu baax di siyaare sëñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi sëñ Touba di ko jaare nag ci sëñ Amadou Makhtar di nuyu bokk yëpp sëñ Cheikh Lo mi nga xam ne yaa njiital Majmahun Nurayni te wax dëgg yàlla kóolu teef geek doyloo geek
lépp laajee ci sa jëmm te nga mate ko sëkk noo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax dollu ci yow cant di ko dolli ndax lii laa doon wax lii mënees na koo joxe misaal ci képp koo xam ne gëm nga sëñ Touba topp ndigalam ndax sëñ Touba kat defar doomu aadama la fi nekkee woon li ma doon wax barki démb di ko waxtaanee fële ne kenn ku ne war nga ci sa taxawaay ci sa nekkin ci sa doxalin diggante sa bopp ak sunu borom sa doxalin diggante doomu aadama yi ak sa bopp war nga fexe ba sàmmonteeg ba ka nga yaakaar mu Seexul Xadim bu ñëwoon doo soppi lenn ca la nga doon def loolu murit balaa mën a nekk murit day àgg ci marxala boobu alhamdulilahi rabbil alamin kon loola feeñ na fi tey ndax dañ koo joxub quartier mu ne fa nekkin wu rafet a rafet nekk royukaay ba xale yu gën a mujj sax xale yu ndaw ndawaan yi seetlu loolu ci sa laabiir ak sa woyof ak sa lewet ak bëgg lu baax yéene ko doomu aadama yëpp kenn ku ne ci ñoom xoolal la boppam ba nga doy ko li ñu doon xale ñu tàggu ci seen i waajur ñenn ñi sax tàgguñu woon seen waajur ci njëlbéen ndax xamuñu woon buy tàggoo waaye ñëw nañ ci yow ginnaaw bi nag ñu tàggu seen i mbokk bi ñu ko yëgee ñu sawar ca lool ndax fekk nañ ma fa ñooñu ñëpp jox la seen bopp ci kóolute alhamdulilah rabbil alamin loolu lu ko gën a jëm kaw amul kon mooy day di fedd li ma doon wax ne sëñ Touba kenn ku ne ku koy tuddoo ku ne war nga ci sa doxalin ci sa xalaat ci sa xel ci sa jëf ak sa defar ku ko gis xam ne kat yaa nga fa toogal sëñ Touba kon lii wane ne na yow koñ ba sëñ Touba nga fa toogaloon ba lii fekk la ca waaw ñoom ñu jox la seen kóoluteef loolu lu am solo la ci loo xam ne woowoo leen defoo propagande defoo dara ñoo jekki-jekki ñëwal seen bopp loolu it ku baax a koy man ku baaxee man loolu gis ku baax mu sës ci moom waaw wéeru ci moom ku baax kooku mën ko yóbbu fu baax fa muy jëm loolu alhamdulilahi rabbil alamin ku doon seet lu daayira bu jafe-jafe la loolu lu jafe la dafa ruqe nii nag waaye lu jafe-jafe la kon yàlla na leen yàlla jàppal boppam guddal seen i fan wéral seen i cër barkeel njaboot gépp waaw loolu moom fekk ngeen ma fi fekkaat ma fi kon mel na ni loolu dëgg la te delluwu leen ci ginnaaw benn yoon alhamdulilah yàlla na leen yàlla jàppale sëñ Cheikh itam yàlla nga yàgg suñu kanam waaw gis nañu fi nga ñu féete ci wàllu gune ñu lay sant bu baax a baax a baax a baax waaw moom kenn wérantewul yow sa jub sa tegu ci siraatul mustaqima lii rek la fu waay nekk rek na fa nekkin woo xam ne bu Sëñ Tuubaa ñëwoon du soppi toggin lii nag misaal la ci alhamdulilah rabbil alamin kon ñoo ngi yem foofu di leen sant di leen gërëm di ñaan ñu yàgg koo defee at te lépp lu ci waay def mu am ci loo xam ne raw nañ yor tam ca ba ful ko ay yoon te bokk yëpp xaj ci te ñu yaatal ko ba bokk yëpp xaj ci ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah taala rek jërëjëf Serigne Cheikh Aliou Mbacké jërëjëf mbokki auditeurs yi nga xamante ne yéen ngi bàyyi xel suñu site bi di Jant Bi TV mu nekkoon rek ziar bi nga xamante ne Baye Cheikh Lo ak tuutant yi nga xamante ne ñoom la dekkal ñëwoon nañ tey fii di ziar Serigne Cheikh Aliou Mbacké ñu def jëf ju rafet bi suñu Jant Bi TV façonné ànd na ak ñoom ñu ngi leen di gërëm di leen sant jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant Bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak Jant Bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm